nena nak wa Kaolack dina dugg ci koñ yi quartier par quartier wa nga ñu andal pour ñun pour un Kaolack meilleur waaw pour ñu changer Kaolack légui nak nañu bolé xol yi nañu bolé xol yi quartier bu ñu dem ñu jog sénégal quartier bi jog and ak population bi ñu ñew changer Kaolack dafar Kaolack sensibiliser Kaolack sensibiliser ni ñu Kaolack ñoko mo dafar ñun doomu Kaolack Hassan lima lay wax nga wax ko ñepp waaw Qatar war nañu won exemple waaw ku yewon doomi Qatar 50 ans en arrière neneen Qatar dana organiser coupe de monde ñu ne lu munta nek deug la xam nga Qatar ci arab moy dara moy tok arab yu tuddu ko tok moy rew mi am tok la amul dara dañu gëm seen bop mais lima ci gëna neex dañu ñew won tuba bi ne len am ngeen seen culture mais ngeen am nañ seen culture jang alcorane ci quartier ci stade bi julli ci quartier stade bi ñi nga xamne dañ fa bëggoon ñew andi lu bon ñu ne len